Sidi sa deret la yéen ñaar yéen a ngi ànd di liggéey barki démb wala jàpp tey gis nañ koo xam ne bokkoon na fa defaat beneen sortie mu comme si que Sidi nekkul nit ku reconnaissant muy njàpp d'après sortie bi mu def. waaw ñoom seen problème la wax dëgg fa yàlla man Sidi moo ma ñor Sidi lu mu def baax na lu muy waaj a def sax baax na man moom rek moo ma ñor keneen ñoruma en tout cas waykat bi yàlla na ko yàlla defal jàmm fu mu jaar yoon la. mais en tant que waykat bi nekk chef d'orchestre di liggéey ak ay artistes am ku fa nekkoon génnaat ne moom gisu fa boppam peut-être moo tax mu bàyyi dafa war a defal waajuram yi. yàgg na fa de. yàgg na fa waay yàgg na fa. bu fa gisul woon boppam dem na bu yàgg. ñun ñu ngi suñ bopp Sidi Diop te ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. ñun ñi fi nekk nii. boo xoolee bari toor démb xool bari toor tey xam ne fii ma nekk nii njëriñ mi ngi fi. kon lan mooy problème bi. moo ma jaaxal gore du dara de gore deret la dañ koy judduwaale du dara. barke Serigne Saliou Mbacké. donc da nga jàpp ne gorewul. du dara gore dañ koy judduwaale. waaw nit yaa ngi nekk sa wayjur bu góor mu situation am na mu demee nga dem uti ji beneen bàyyi. nit nekk wayjur bu góor situation am nu mu demee nga toog xaar gore moo demee noonu gore ci deret la dañ koy judduwaale. nit ki du doom damay ànd ak moom rek dafa war li mu yor dafa war a vider comptam bàyyi yaayam bàyyi papaam di ma jox bu lay jox daal yaay gis sa bopp bu nekkee carrément da lay cofat say mu bi gisal sa bopp non loolu du àdduna. mais ba ko dégg mu wax mu ne fay bi demee wutoon noonu tey ñu fay leen suba duñ leen fay est-ce que loolu yow mën nga. ñi wax loolu yëpp Sidi tax ñu doon dara ku leen xool démb xool tey xam ne Sidi defar na leen waaw kon ana problème bi nañ sant yàlla moo gën pour sant doomu aadama doo sant yàlla mi la sax man de maa ngi sant Sidi Diop bu baax a baax ndax li ma mel nii moom la man boo nit ñi xamee grâce à Sidi lu keneen di wax ne yow yaa xam loolu sa problème la waaye man Sidi Diop lu mu def baax na man lu ma def man baax na man waaw. ndax xaaroon nga njàpp sotti bu mel ni mu def ko ci kaw Sidi. wax dëgg fa yàlla loolu yëpp bàyyi ma xel man Diop moo ma ñor maa ngi koy ñaanal jàmm ak suba teel di nga sàq ci moom mais wax dëgg fa yàlla problème keneen sama yoon nekku ci man Sidi rek a ma ñor wax dëgg fa yàlla. mais Bac Diop da nga dem soirée Wally ñëpp rafetlu ko mais coow li bëri bi nga demee ci soirée bi. waaw man sama lépp coow la man suñ ma fekkoon jàkkaja samay julli coow la man sama lépp coow la mais man suma baali jee Wally war naa baali ji Wally ndax waykat la te sénégalais la te nit ñi nañ comprendre showbiz du lekkante ñun duñu ay fas duñu ay xar sa jour moo ko dañuy tooñante nii rek mais barki alxuraanu karim muy man mii keneen ak keneen lu ñuy wax nii gëmuñu ko Sidi Diop nag bëgg gi ma ko bëgg deret la ci man loolu ak mbalagante loolu du benn man Sidi man ak moom barki Seydouna Muhammad dee sa duñ tàggali. bari su ma la gisee suba kër Wally ngay liggéey. xam nga waaw mais xanaa kon ñoom ñaax nañ la wala ñoom bisu ngoone ñëw bi ñuy ñëw soirée Sidi xanaa yéen loolu doo leen ko bind. non dama ne yow nga xëy dem téye sa téléphone di liggéey ak Wally. loolu bu amee sa mbakkan bi yàlla bu nga ko fekkee. man nee naa la man darajee Serigne Saliou Mbacké moom rek laa gëm moom laa yaakaar man duñu mës a var ci àdduna. su ma neexee nag ma baale ji ku ma neex nag waaye sama xol bi Sidi ci nekk te ba illaa yow ma diini Sidi lay àndal su ma nemee bàyyi Sidi Diop di ànd ak beneen waykat ma bàyyi toog sama kër du ma ànd ak beneen waykat darajee Serigne Saliou li may wax ni lu ma gëm la te jël leen ngeen enregistré ci àdduna laa la wax duñu ma vaar du ma ànd ku dul Sidi Diop waaye nag dinaa baale ku dul Sidi Diop xaw ma dégg ngeen ma xaw ma déggoo ngeen dinaa baale ji ñëpp waaye du ma ànd ku dul Sidi Diop di liggéey ak moom loolu koy c'est clair. Sidi sa deret la yéen ñaar yéen a ngi ànd di liggéey barki démb wala jàpp tey gis nañ koo xam ne bokkoon na fa defaat beneen sortie mu comme si que Sidi nekkul nit ku reconnaissant muy njàpp d'après sortie bi mu def. waaw ñoom seen problème la wax dëgg fa yàlla man Sidi moo ma ñor Sidi lu mu def baax na lu muy waaj a def sax baax na man moom rek moo ma ñor keneen ñoruma en tout cas waykat bi yàlla na ko yàlla defal jàmm fu mu jaar yoon la. mais en tant que waykat bi nekk chef d'orchestre di liggéey ak ay artistes am ku fa nekkoon génnaat ne moom gisu fa boppam peut-être moo tax mu bàyyi dafa war a defal waajuram yi. yàgg na fa de. yàgg na fa waay yàgg na fa. bu fa gisul woon boppam dem na bu yàgg. ñun ñu ngi suñ bopp Sidi Diop te ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. ñun ñi fi nekk nii
boo xoolee bari tóor démb xool bari tóor tey xam ne fii ma nekk nii njariñ mi ngi fi. kon lan mooy problème bi. moo ma jaaxal gore du dara de gore deret la dañ koy judduwaale du dara barke Serigne Saliou Mbacké. donc da nga jàpp ne gorewul. du dara gore dañ koy judduwaale. waaw nit yaa ngi nekk sa wayjur bu góor mu situation am na mu demee nga dem uti ji beneen bàyyi. nit nekk wayjur bu góor situation am nu mu demee nga toog xar gore moo demee noonu gore ci deret la dañ koy judduwaale. nit ki du doom damay ànd ak moom rek dafa war li mu yor dafa war a vider compte am bàyyi yaayam bàyyi papaam di ma jox bu lay jox daal yaay gis sa bopp bu nekkee carrément da lay cofal say morom bi gisal sa bopp non loolu du àdduna. mais ba ko dégg mu wax mu ne fay bi demee wutoon noonu tey ñu fay leen suba duñ leen fay est-ce que loolu yow mën nga. ñi wax loolu yëpp Siré tax ñu doon dara ku leen xool démb xool tey xam ne Siré defar na leen waaw kon ana problème bi nañ sant yàlla moo gën pour sant doomu aadama doo sant yàlla mi la sax man de maa ngi sant Siré Diop bu baax a baax ndax ni ma mel nii moom la man boo nit ñi xamee grâce à Siré lu keneen di wax ne yow yaa xam loolu sa problème la waaye man Siré Diop lu mu def baax na man lu ma def man baax na man waaw. ndax xaaroon nga njàpp sotti bu mel ni mu def ko ci kaw Siré. wax dëgg fa yàlla loolu yëpp bàyyi ma xel man Diop moo ma ñor maa ngi koy ñaanal jàmm ak suba teel di nga sàq ci moom mais wax dëgg fa yàlla problème mu keneen sama yoon nekku ci man Siré rek a ma ñor wax dëgg fa yàlla. mais Bathio da nga dem soirée Wally ñëpp rafetlu ko mais coow li bëri bi nga demee ci soirée bi. waaw man sama lépp coow la man suñ ma fekkoon jàkka ja samay julli coow la man sama lépp coow la mais man suma baali jee Wally war naa baali ji Wally ndax waykat la te sénégalais la te nit ñi nañ comprendre soo biir du lekkante ñun du ñu ay fas du ñu ay xar sa jour moo ko dañuy tooñante nii rek mais barki alxuraanu karim muy man mii keneen ak keneen lu ñuy wax nii gëmuñu ko Siré Diop nag bëgg gi ma ko bëgg deret la ci man loolu ak mbalagante loolu du benn man Siré man ak moom barki Seydouna Muhammad dee sa duñ tàggali. bari su ma la gisee suba kër Wally ngay liggéey. xam nga waaw mais xanaa kon ñoom ñaa xanañ loo wala ñoom bisu ngoone ñëw bi ñu ñëw soirée Siré xanaa yéen loolu doole ko bind. non dama ne yow nga xëy dem téye sa téléphone di liggéey ak Wally. loolu bu amee sa mbakkan bi yàlla bu nga ko fekkee. man nee naa la man darajee Serigne Saliou Mbacké moom rek laa gëm moom laa yaakaar man duñu mës a var ci àdduna su ma neexee nag ma baale ji ku ma neex nag waaye sama xol bi Siré ci nekk te ba illaa yow ma diini Siré lay àndal su ma demee bàyyi Siré Diop di ànd ak beneen waykat ma bàyyi toog sama kër du ma ànd ak beneen waykat darajee Serigne Saliou li may wax ni lu ma gëm la te jël leen ngeen enregistré ci àdduna laa la wax duñu ma var du ma ànd ku dul Siré Diop waaye nag dinaa baale ku dul Siré Diop xaw ma dégg ngeen ma xaw ma déggoo ngeen dinaa baale ji ñëpp waaye du ma ànd ku dul Siré Diop di liggéey ak moom loolu kay c'est clair. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.